Tireen moo leen di delloo ñu kel di leen may seen revue de presse. Alaaji Ahmed Aidara. Bismillah. Inondation yi day du yomb ci Macky Sall de déedéet tribune yéene kaay ne en tout cas jëf day daa gën wax jëf a gën wax kay parce que bu gaan ngay dani mi le waaw daal dina yëkkati nag am ndimbal daal di koy jaglelee askan wi nga xam ne ñoom ñoo inondé laa ilaaha illallaah dama ne la ñaar fukki moto pompe laa la wax yoo xam ne waxtu wu ne mën na ñoo ngacc lu tolloo juróom-ñett fukk kon ci ay mètre bu maa la ko wax may na leen dem lu tolloo juróomi junni ak juróom-ñetti téeméer ci litre essence di carburant maa la ko wax ordre de Javel gi tamit day eau de Javel waaw lu tolloo juróomi junni ak juróomi téeméer ci ay litre ne kon la leen jox bu gaan ngay dani yemu ca ndaxte waa ji day waaw daal dina yëkkitam fukki millions ci francs CFA 10 millions daal di koy tegle nag yenn ci askanu Kër Massar googe nga xam ne ñoo lorule yëmbal la jàmm gën si Kambaaw waaw Caaroy ak yenn ci ay quartier ca Ndar géej Saint-Louis du Sénégal nga xam ne fa la fekk baax ñëf ma ne la bugaan ngay dani day ci évidence Sénégal waaw ma ngay sàkku na ngir toroxtaange gi nga xam ne kon moom la Sénégalais di dund ni lé buñ ko politiser bugaan nee na bu leen politiser kon wàllum inondation yi lé coono li waaw njiital gëm sa bopp ci tribune yéene kaay yemu ca ndaxte nee na gis nga plan décennal bii ñuy wax de lutte contre les inondations waaw bu leen ca xaar dara rapport bu leen ko ca xaar laa la wax parce que daa lajj mbir mi kon daa échoué échec la Abdoul Mbaye ci Sud Quotidien ne man day plan décennal boobee kon musiba mbaaba kumba sax laa ko de ndaxte gis nga plan boobee waaw mënoon naa régler nag définitivement problème u inondation yi laa la wax waaye Macky Sall da koo abandonné yàgg na Mamadou Kassé DG Sicap ci Direct News waaw nee na Abdoul Mbaye li muy wax sax kon gëmu ko waaw lii mauvais choix la ci Abdoul Mbaye Mamadou Kassé DG Sicap kon yemu ca ndaxte nee na gis nga indépendance yi ak léegi ni lée thème di stratégie bi nga xam ne kon moom la ñu teg nii ñëpp daal di koy seetlu ci xeex wàllum inondation yi mësta am ci Sénégal nag laa la wax Mamadou Kassé ne waaw DG Sicap ne dama ne xoolal lu tolloog ñaari junni kon ci ay dëkkuwaay di ay logement ci juróom-ñetti weer la président Macky Sall kon tabax waaw critique yéene kaa ne Assemblée nationale day nee na kon ubbi nag ab l'enquête de ab mission d'information ñu xool ministre yi nga xam ne kon maanaam ñoo tax ci wàllum inondation yi yéene kaay Pape Sarr gi de waaye gis nga ministre yooyu nga xam ne kon maanaam ñoom ñoo tax ci wàllum inondation yi day bu leen neexee tëdd nelaw waaw parce que Assemblée nationale moom dafa dinañ seenu ban indi mission d'information kon audit financier ak technique bi ñu doon wax ak yooyee yëpp gas nañu ba mu xool daal di suul way Samba dama ne la député yi Sénégal yi lée newoon foon xam nga ne majorité bi du ñu woo ñu bokk ca ñoom di leen dëggal raas terminé ne kaa ne Momar Diong day dëggal na raas Macky Sall laa la wax jaxal na ko de yekk na ko lu mel ni xamee rek ci wàllum inondation yi maa la wax li lée dama ne la chroniqueur Sen TV bi day Momar Diong ci 24 heures waaw nee na mbir mi daal kàcce la gën a jege laa la wax jóge ci nguur mensonge d'état la waaw Momar Diong ne dama ne lii ñuy wax naan 765 milliards ci plan décennal bi waaye defuñ ci lépp waaye gawma ko te du lu wóor li wóor ba wóor mooy waa Tëngéej sonn nañu Ousmane François Gueye bokk ca magu dëkk ba ca Grand Place waaw nee na ñun nag bu dee dañoo tooñ président Macky Sall nañu ko wax jar nañu dox ba fekk fu ñu ne daal di koy baalu parce que xoolal ma Tëngéej fi mu nekk nii toroxtaange nga xam ni kon moom lay dund ni lay ëpp na Père François Gueye moom Ousmane yamu ca parce que paa bi nee na xoolal leen ma président Macky Sall ci élection présidentielle yi lée téeméer boo jël juróom fukk ak ñeent la ko waa Tëngéej votel 54% waaye xoolal ma tey Tëngéej torox nañ ba ni tot daalaw sonn nañu lool doy na waar li doy waar kay Le Quotidien yéene kaay nee na mooy yori nu wàllum inondation yi de xeex ba ca local ya waaw ma ne la leader yaa ngay reyante seen biir defante gaa nga mel ni tulleeg male ci jàppale kon askan wi sonn waaw laas ne politique rek la politisation inondation yi la xoolal ci diwaanu Pikine Ouest gale ña ànd ak Pape Gorgui Ndong ak ña ànd ak Cheikh Thiam waaw ña nga doon xeex de di reyante maar di daal ca jamono jooju njiital Pikine ci laa bokk di cër doon doom mbaax daal dinay maye ay matériel matelas moto pompe ak ay camion ngir ñi nga xam ne kon ñoo loru ci wàllu mbënd moomee waataayu élection yi élection locale yooyu forum civil ci enquête yéene kaay yëglu na de waa forum civil la ngay alerté wu dama ne la reportu élection ba muy ñetti yoon loolee du fi am laa la wax ci mars 2021 maa la ko Birahim Seck forum civil ak ñamu àndal yooyee waaw nee nañu gis nga gars yi li ñu indi teg ne looloo tax ñu bëgg ak élection yi loolee duñu ko nangu laa la wax ay évaluation ay audit officieux bi loolee daa yomb laa la wax ajaatu élection locale yi daal waa forum civil d'accorduñ ci tey te d'accorduñ ci ëllëg nag laa la wax dëgg la li nit ñi ba ta d'accord kay vox populi nee na toroxtaange gi nga xam ne nag moom la secteur informel bi du tund informel bi fi mu nekk nii crise ba jaar na fa de virus ba laal na leen de virus ba kay daa mel ni nim laalee nit ñi noonee la laalee kon géej ga ubbil enquête yéene kaay journal bi ne dama ne jën fi mu nekk nii kenn mënatu koo dëg ba jën déggatuñ ko ba te jën tamit seer na jar naa leeral de li ñu war a leeral kay Dakar Times nee na gis nga fond vert climat ak fonds de gestion des inondations yi lée adaptation au changement climatique xaalis boobee nga xam ne kon AFD moo ko indi woon ak Banque mondiale waaw mais pataaral gi nga xam ne moom la Macky Sall ne patt ci 54 milliards yooyee la kenn xamul lii lan la waaw kay dana leere di li jara leeral kay source a nee na marché d'intérêt national ak des gros porteurs xaalis boobee nga xam ne kon nañu koo leboon day tabax mbir ma ba nuppi daal di sànni na garage ba kon ca àllu jam ñaajo googee lu tolloo juróom benn fukk ak ñett ci ay milliards yu ne may daal di naaw candidat Macky Sall 24 janvier 2019
moo ko inauguré woon inauguration bu rëy ñu ne financement bi 63 milliards la état Sénégal ak 85 milliards état Turquie bor la de lépp la de waaye ñaari atu yàllaa ngi ni lée benn activité laa lay wax nii defuñu ko fa ma ne dem gore dox ci kaw ndox mi moo gën a yomb yegg ca bërëb yooyee jamonoy nawet te musiba mbaa ba ko ma ci xaalis boobee waaw directeur général soci day di Gala Ba ma ngay toppandoo patron di Macky Sall day parce que moom it inondation yi daal la indi teg ne lii tax ba liggéeyee taxaw way Samba terminer rek kaay ne chambre de commerce yi day Macky Sall waaw ma ngay woote na ngir ñu daal di dakkal kumba am ndey kumba amul ndey gi am nag ci chambre de commerce bu Ndakaaru Njaay jël Jóob léegi ko yéene kaay ne Thierno Bocoum day waaw daal di ne dal nag ci kaw Ousmane Sonko laa la wax maar di taali waaw parce que Thierno Bocoum nee na statut chef de l'opposition mais caatum réew mi rek la ne ko yàgg na terminer yéene kaay ne gis nga wàllum troisième mandat boobee ak statut opposition bi waaw Bougane Gueye Dany day nee na sénégalais yaa ngi ubbi seen bët rek di xool te ñii nekk fi tey li ñu war a def nag mooy respecter sénégalais yi farata gaa nga feneen statut njiital opposition farata gaa nga feneen laa la wax Macky Sall day jàpp na ne yaatal gouvernement ngam bi la farata la last conférence des leaders day Macky Sall jaaru ci de waaye ni mu waxee ginnaaw ba mu leen gërëmee ba noppi xamal na leen carrément ne yori nag wàllum réew mi de war nañ koo yaatal nag waaw te njortees nañ ne tamit poste premier ministre day dana dellu si waat ku bëgg a dee wexu yaatal gouvernement bi waaye nag Macky Sall ak lu mu yaatal gouvernement bi ba mu yaa du tax mukk ñu fàtte pétrole bi laa la wax déedéet parce que suul gaz du ko tere xañ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek boo paree ma ne la alaaji tëjal Master Office Déco bi ngeen àndal ñaar fukki at ci ren moo leen doon may seen revue de presse man la en tout cas day nekk nii day boo bëggee dëgg-dëgg Ibrahima Seck kay waxee dëgg alaaji ay élection yu ñu aj ba ñetti yoon dëgg yàlla calamité naturelle amul dégg nga xel da ko nanguwul guerre amul famine yéen jàpp ngeen ne réew mi mbir maa ngi dox avant mbas ngay ñëw nee ngeen woon yéen a ngi ci 6,nangam% taux de croissance laal ngeen 7 te seen yéene mooy taux de croissance à 2 chiffres ñun ñëpp dañu leen koy ñaanal ndax seen yokkute mooy suñu yokkute yéen a ñu jiite du dëgg léegi loolu yëpp amul alaaji yow nga bëgg a taxaw rek bëgg koo wéer ci wàllum évaluation wàllum fichier électoral ak dugg na fi génn fi calcul politique bëgg ko teg ci wàllum calcul ak statut de l'opposition comme ni ko Bougane waxee gis nga alaaji faratay réew mi organiser élection da cee bokk waaw parce que ak yoon yi ëllëgug réew mi daf ci am loo xam ne da ngeen cee jël juróom-ñeent ca ñoom dox ko suñu maire yi faratay réew alaaji lan moo gën a nekk farata wàllu wér-gu-yaram est-ce que moom jiitewul sax est-ce que du amul ku wérul foo jëm loolu doo mën dara wallaahi faratay réew mi alaaji yi wàllu njàng meeg njàngale mi lan moo ko gën a nekk farata éducation ak mel ni mii tey nit ñi nekk ci ndox li ko indi mooy environnement bu bon environnement yi ngeen ne dafa bokk ci wàllum domaine de compétence maire yi laajoon nañ leen ci seen compétence yi alaaji ngeen transféré wàllum inondation yi ak mesure d'accompagnement xaalis bi ngeen bañ téyel ko seen bopp waaye yooyu noonu yëpp ngeen jël ko jox ko ay nit ñooñu seen mandat jeex na juin bii di ñëw la ñuy am ñaari atu yàlla yoo xam ne bañ daanoo ak léegi seen mandat jeex ak léegi ba tey 2 ans ngeen bëgg ñoo indil ay mbirum fichier électoral ak mais lan moo ko lan moo légal ak ñoom seen continuer gi ñu continuer gàddu seen nekk seen toog dara lu dul mu dépendre ci benn nit bu ñu naan président de la république point ci moom dong la te askan wi nga xam ne ñoom ñoo fa tegoon ñooñee waaw Macky moom lu tax bi mandat am jeexee alaaji moom waxul woon nit ñi ne leen maa siisu du ma organiser parce que daf ne woon dina ci wàññi ñaari at xam nga loolu la waxoon réduire son mandat juróomi at ñu dem ba ci biir mu ne damay laaji ali xalaatu conseil constitutionnel ñooñu ba ñu génnee lañ ko wax mooy ñun daal amuñ ca duñ ca yokk duñ ca wàññi en tout cas askan wi daal li ñu la waxoon alaaji juróom-ñaari at lañ la faloon waaw mu ne waaw kon nag gars yi nee nañ ma juróom-ñaari at mu puus mais juróom-ñaari at yi bi mu jeexee dafa tëgg ay élection dëgg loolu dëgg waaye yow ñii seen mandat jeex bu yàgg nga ne dee doo ko tëgg xanaa yow say nit liggéeyuñu 557 collectivités alaaji yow majorité bi yëpp nee nga yow yaa ko gañ bu doon heure bi fekk na say maire ak say président conseil départemental liggéey nii xoolal tëgg nga ko booy benn ñaar fichier bii ñuy jéem a taafantaloo ñoom waa pouvoir dañ koy taafantaloo donc ba ngeen xamee ne fichier bi baaxul pourquoi ngeen dem ci présidentiel yi même fichier bi la de waaw non waaw opposition bi yàgg nañoo wax Macky ne ko fichier bi baaxul
baaxul. élection présidentielle yi jeex ñoom ñi taxaw tey di wax ci affaire statut opposition bi yëpp. mooy ñi d'accord ak ñi d'accordul ñëpp nanguwuñu woon ne Macky mooy président de la République. li xew après nag ñun xamuñu ko. nga ubbi ay dialogue. ngeen ne yéen a ngi dialogue gi. fichier boobu moo fi ne ñu ne léegi nañ leen ko càmbar nañ leen ko évaluer nañ leen ko xool Samba Kourou Ndiaye ginaar ki nenam kaay ma wax la benn affaire bi. fichier bu ñu defaraat ak ñàkk a defaraat ak yëpp moom moo ci bokk yom alaaji. bu ñu nammee ay njuuj njaaj dañ koy def mais gis nga ku ci am fulla ak fayda laa la wax. fichier bi lu mu bon la askan wa bëgg loolu day ne. waaw ndax askan woo ñoom ña nga ci biir fichier ba. waaw wala boo gars yi ak lu ñu sàcc 10% it 85 voire 90% wu population ba fa ne. ñoom ña nga ca biir fichier ba. léegi nag ñooñu dañoo ànd ak Macky wala ànduñ ak Macky loolu moom mooy laaj wax. en tout cas doy na wax de. waaye ma ni Touba amul lu ñu deful. bàyyi leen ci bopp jël ay nit transféré leen alaaji. te teewul Touba gagné. coow li fii lañ nekkoon ñun doon nañ ko journal ak di ko revue de presse. waaw. subaak ngoon guddeeg bëccëg nga dégg soxna maam Karim Mbacké ak beneen côté ba. ña nga nekk ca xeex. fan la mujjee. ñàkk rek. doo leen gagné fii mënoo leen fee gagné. lu ñu mënti def ci fichier bi foofu doo leen gagné. alaaji demal Thiès. ñaata DG ñoom ñoo fa ne. ñaata député. élection bu ñëw. Ndaamal Kajoor gagné leen. yéen mënoo leen a gagné Thiès. léegi moo tax responsable yi nekk Thiès yéen li ngeen war a def. boo leen bëggee noppal Macky xamal na la. d'accord dem leen ngeen di liggéey di fayeeku di dem di ñëw mais bu leen ko diggati. bastion wu Thiès dana basculer ci couleur beige marron yëpp mënoo leen. yéen Ablaye Wade ëpp leen doole gënoon leen a tabe fop mënta gagné Idrissa. buñ jugee jël rajo beeg télé bi di xuloo chaque jour toog leen doo leen gagné. di tëgg élection locale yi. demal Ziguinchor. tëgg élection locale yi. doo gagné. dafa jot de. alaaji détermination ak taxawuk askan. dafa jot kooku buur mënu ci dara. mënoo leen fi am majorité. dégg naa tey suñ benn papa Tëngéej. mu ne muy ngi laajte Macky Sall lan la ko waa Tëngéej def. bu dee laaj na tamit ñu dox ñoom ba fa Macky nekk baalu ju ko àq. Tëngéej gii nii. Tëngéej waaw. ndax nee nañu ñoom li ñu voté. mbindeef voté wu ko. bu dul siin gee ak bët gànnaaru réew mi. li ñu voté kan Fuuta ak li ko Macky. ok ci région de Dakar. ok les 4 départements. Tëngéej ji jël pay laaj ma ñaata nit ko voté. waaw téeméer boo jël juróom fukk ak ñeent. 54%. waaye daal xanaa ñin suñu askan wi nga xam ne sax léeg-léeg nit ñu xas ñu sax Macky amul majorité foofu Guédiawaye 48% la fa am. 54% ñoo voté Tëngéej. paa bi mu ne. waaw te Tëngéej li muy souffrir. amul benn département bu koy souffrir gudduñ toll nii ci 4 départements yi nga xam ne maanaam ñoom ñoo nekk fii nii ci Ndakaaru Njaajël Jóob. ci ay ñàkk ak coonaak. seetaan leen ñàkk ak coonoog inondation. seetaan leen ak. seetaan leen seen bopp waaw. léegi nag nee na moom ñoom bu dee dañoo tooñ Macky. te yëguñu ko. ñoom pare nañu pour dox ba fi Macky nekk pour dem baalu ji ko àq. yéen waa Tëngéej yéen Macky leen war a baal àq wala baalu àq wala yéen yéen a war a dox dem baalu ji ko àq. yéen li ngeen daj ci moom ba kenn génn Tëngéej naan ma ngay dox di baalu ji Macky. wax naa ko suñu waa koñ de nee naa leen xoolal. wuy ma waaw du dégg naa ñu ne Jogay day wàcc sur le terrain. tonton day dem comme ni ko gars yi defee. waaw léegi seetaan leen. alaaji ñi gën a loru la ci mbënd mi laa lay wax nii. bu Macky di ñëw ñooy taxaw di xulóog yow. waaw benn ñooñu la ñuy jox ay tisi. solal ko suñu yaay yooyu rawatina nag ñun waa banlieue. jànq yi voilà dëkk duma dofuma di toroxal samay mbokk. mais gis nga nit boo gisee nen alaaji da nga naan nen a ngi. kenn du ñoom. kenn du ñoom waa banlieue bi. tisi ñoom lañ koy jox après. jànq yi t-shirt yi. jànq ji ak yenn ci ay jeunes t-shirt yi. laal sandwich mbuusu ndox. déggoo ma de. ak 2000. 2000 dafa bari. responsable bi day ñëw laal leen 1 million gars yi séddoo. wallahi alaaji am na ñoo xam ne dañuy dem laaj ma ñaata la ñuy am. waaw ñii 300 ñii 400. non billahi wallahi wa taalahi ci rajo laay waxee. ça dépend ci gars yi ñaata la ñuy laal. ñi gën a riis ba gën a riis ñooy laal 2 millions yi ngay wax. sandwich mbuusu ndox. 300 400. te loolu du fi lu bees. waxtaan nañu dund tey. jamonoy Diouf Wade ba ci Macky Sall laa la wax. inondation bi. te inondation yi bu ñëwee dafa mel ne Ndakaaru Njaay jël jox pante la def wutali banlieue. d'ailleurs bu leen nit nuyoo sax danaa la Ahmed. waaw mais gars yi foofu ci banlieue bi nan ngeen def nag. waaw. et pourtant fépp ay inondé léegi alaaji.
HLM day inondé Almadies gii gis nga tali yi ni ñu mel ña nga dagg ba mel ni maara day taal hors de Dakar. hors de Dakar mais imaginez yow buñ ne nii rek xel yëpp dem ci yéen te yéen ngeen ni dee doo leen yeewu leen ba ma ki ñëw fa dañu tëgg élection yi moom dinañu ko tëgg moom élection locale yi moom dañ ko tëgg. waaw maa ngi dégg moo Ndiaye si suñ séminaire bi sax mi ngi wax ne waaw mars moom gëmuma ko xëj na mbir mi dem ba ñu ajaat ko 3 mois juin mais pourquoi juin alaaji lu tax juin ña nekk ca dialogue baag yëpp dañoo war a taxaw xoolal ni élection yi moom dinañ ko tëgg bu yeboo ñu dem ci fichier bu bon waa ji dóorat ñu ba ñu dee mais le calendrier républicain là il faut le respecter ah waaye ñii sonal nañ nit ñi. vraiment di ñàkk tëgg élection yi man jaaxal na moom. maire yi seen mandat jeex na wala nañ def bénévolat alaaji nekk ci maire yi ba pare te buñ fayeeku correspondant organes yi nekk ci Kër Massar ak li ko wër. waaw dañuy liggéey chaque jour nañuy évaluer situation bi. waaw kay. nombre de jours yi ci teg. évaluer situation alaaji gars yi ñu souffrir de. ñu inondé. ñu ngi seen fukkeelu fan tey. baax na. fukkeelu fan ci biir ndox boo xam ne am foo amoo foo toogee ak foo naan. yow xam nga lii bu yàggee sax yéen a doon tooñ opposition bi de naan leen dañoo parewul ak amuñu caution parewuñoo dugg na fii génn fii patiti patata waaye yow man yow léegi organiser ko. tëggal élection yi. waaw moom gën a noppale gën a yomb dëgg yàlla. majorité opposition bi ñu bëree bëri nee nañ ko tëgg. majorité bi nekk ci opposition civile. société civile. ñoom ñooñu nag ñoom ñooy wut sax yenn saa yi seeni société civile ñoom pour ñeneen ñuy génn feneen. Le peuple a besoin qu'on organise alaaji ces élections locales là nañ ko organiser. ñun dañoo doyal ci suñuy maire déggoo ma de. ba ci ñoom waa APR laa la wax. seen maire yi nga xam ne ñoom ñoo bokk ak ñoom benn parti alaaj koo ci fëgg indiloo ko rajo mu waxta yàlla rek te xamal la lay wax. ñun dañoo doyal ci maire yi. waaye Macky tëggal élection yi. waaw maire yi def ñu ñëpp ci doyal. tëgg ko. ku ne gox ba nga nekk doyal nga ci sa maire. ñi mën a organiser dem ñi mënul organiser tamit toog xaar alaaji. waaw ba 2025. ngeen ñëw def lu la neex gi moom. waaye. waaw dakk de. yow coowal suuf maire coowal. non man damaa waaru ci yàlla sax ñoom sax ñoo waroon a am jom xëy benn jour jaare ko ci seen président boobu di Alioune Sall président des maires nga def conférence de presse ne démission collective bureau ba tas na ñun pare nañ ci àpp ga ñu askan waa àppaloon jeex na mais yow sa mandat jeex ba pare alaaji inondation yi ñëw population bi gars yi maire yi lañ jàpp xas leen a xas jiin leen ay sàcckatu suuf jiin leen na yéen a indi ndox mi ci gox yi mais yéen du sax jom luñ ko def yéen bu ma nekkee ci tund sax alaaji ñu ma koy tuumaal bis bu ne ma xëy ba. Mais non kii doy na waar waay. doy na waar. di ngeen ba de. élection yi di ngeen ko tëgg de. ñi am 20 millions daal fay caution. dem ci élection yi. ñi amul toog xaar ba déwén. bu ñu amee ñu bokk. dëgg ñi parewul nañu xaar alaaji. waaw am na ñoo xam ne dañoo pare. ñu mën a dem. waaw. pare.com dafa am ak ñàkk a pare. point net wala non point essence. waaw mais nag dama ragal ne tonton Jogoy mu mag ma ca boppam. moom ñàkk a pare point sn la bokk. xëy na bokk na. ñu lay jaajëfal. sonal nit ñi waay. lu ne def ngeen ko wax ngeen ne da ngeen di yokk caution nit ñi ne leen pare nañu. te dañuy def parrainage ba gars yi ne leen ñëw leen. bàyyi nañ parrainage bi pare nañu ngeen bañ. nit ñi ci boppam ñoo sonn ci seeni maire. kanam tuuti trafic bi ginnaaw bi kanam tuuti incha allah